Madame la ministre, en 2023, nous allons commencer à exploiter notre pétrole. Les prévisions nous disent 100 000 barils jour. Nous avons appris que la SAR, 35 000 barils seront destinés à la SAR, le reste exporté. Madame la ministre, en visitant la SAR, nous savons que la SAR, vous avez dit en introduction, l'accompagnement que vous avez fait récemment à la SAR. C'est vrai, beaucoup d'investissements. Mais jusqu'au moment où je vous parle, la SAR ne peut pas exploiter à 100% le brut que nous produisons au Sénégal. Pour exploiter les 35 000 barils, pour raffiner les 35 000 barils, il faut que la SAR importe encore du brut pour pouvoir raffiner notre pétrole. En bon gestionnaire, la directrice de la SAR et ses collaborateurs ont un plan d'investissement, SAR 2.0, pour pouvoir exploiter le pétrole sénégalais, le brut sénégalais à 100% et renforcer la capacité, la quantité qu'ils peuvent raffiner. Mais connaissant que aujourd'hui, le président de la République a bloqué le prix du carburant. Nous tous, nous savons que le prix de l'essence coûte plus cher que 890 francs. Mais le président de la République a bloqué le prix. Ce manque à gagner, est-ce que vous versez le manque à gagner normalement à la SAR pour qu'il puisse investir davantage? Ça, c'est une question. Monsieur le Président Idrissa Seck, nous voulons vous demander la deuxième recommandation et troisième recommandation pour le suivi des recommandations formulées par notre institution, pour que vous preniez ces recommandations en main. Parce que l'article 4 de la loi organique qui organise l'institution le prévoit. Vous devez rencontrer le président de la République pour qu'il donne ordre à son Premier ministre, au gouvernement, qu'il exécute les recommandations formulées par notre institution. L'histoire nous a appris qu'avant, même le président de la République venait au Conseil économique et social pour nous dire l'exécution de nos recommandations. C'est toujours possible, Monsieur le Président. Avant de terminer, je vais féliciter le président de la République, son Excellence M. Macky Sall. Parce qu'avant mars 2016, les ressources naturelles du Sénégal appartenaient à l'État. Aujourd'hui, avec le référendum de mars 2016, les ressources naturelles appartiennent au peuple. Ça, c'est une avancée quand même qu'on a eue avec le président de la République, avec tout ce qu'il a payé après, local content et tout. Donc, nous tenons à remercier vraiment le président de la République. Président, je vous remercie. Merci. Les interventions sont adressées à Madame la ministre. Je voudrais peut-être juste faire une suggestion, et peut-être bon moment est mort parce qu'il y a beaucoup de questions qui doivent être de communication. Moi, par rapport à cette question-là, on a proposé à Monsieur le Président d'envisager éventuellement organiser un séminaire de formation et d'information sur les missions des conseillers. Parce que la question de la communication, il faut que les conseillers sachent nous résoudre. Ce n'est pas le bureau du conseil. Parce que sur une mission, quand nous avons nous askan bi ñu di wax problème askan bi di ci waxtaan war nañu bu ñu delloo ñu xam ko loolu nag yaakaar naa ne war nañu ko mën a organiser moo taxoon sànq ma proposé ñu créer benn plateforme et je remercie madame la ministre bi ma ci dolli ne plateforme boobu ça peut être entre le conseil
le COS-Petrogaz, mais le ministère du tutelle éventuellement, parce que nous, nous sommes partenaires de l'olive. Et je pense que c'est très important de faire ça. Si nous le faisons, nous allons permettre à partir de ce moment, conseil, il y a des radios locales qui sont là-bas. Il y a des gens en Wolof, en Sérère, en Poulard. Mais ce que mission, moi, je connais que bord de l'eau, une animation dans ta zone à travers les radios communautaires ou en organisation. C'est ce que vous proposez président de l'Union. Mais c'est une mission. Communication, vous avez il faut que vous le parce que vous avez fait que vous avez fait monsieur le président, je pense que vous avez un séminaire de mise à niveau, d'information des conseillers. Merci beaucoup. Avant de donner la parole à Madame le ministre, je voudrais peut-être inviter le président de la commission développement industriel, énergie et technologie, l'honorable Cheikh Diop, à prendre la parole. Merci beaucoup, Président. Je voudrais m'associer aux félicitations des membres de la commission, de l'intercommission, pour leur assiduité. Durant tous nos travaux, aussi bien les auditions que les travaux sur le terrain, l'ensemble des membres étaient assidus et ont manifesté un intérêt certain pour le thème que vous avez proposé au Conseil et qui a été entériné. C'est un thème d'actualité. Excellent, je vous félicite pour ce thème, parce que ça a suscité beaucoup d'engouement au niveau de l'intercommission. Je voudrais également féliciter notre rapporteur, qui a été fidèle dans son rapport, qui relate l'ensemble de nos travaux et de visites. Excellence, les déclarations de notre rapporteur sur votre administration est une préoccupation, en fait, est un sentiment de l'ensemble de l'intercommission. Donc, je n'y reviendrai pas. Je voudrais apporter une précision pour quelque chose que certains pensent que c'est du hasard. Les premières gouttes de pétrole sont sorties à Diamniadio vers les années 70. Des années 70 à nos jours, beaucoup de choses se sont passées et ce n'est pas du hasard qu'à la veille de notre économie pétrolière, un ingénieur géologue pétrolier soit à la tête de l'État. Ce n'est pas non plus un hasard que ce même pétrolier qui connaît bien le secteur et les hommes qui gouvernent le secteur nous choisissent un ministre femme pour gérer ce secteur et une directrice de notre unique raffinerie pour gérer la raffinerie. Moi, je pense que ces événements, ces faits ne relèvent pas du hasard. Je considère que c'est la main divine qui recommande ces faits. C'est la raison pour laquelle nous avons beaucoup d'espoir pour l'exploitation d'une économie pétrolière paisible, comme le souhaitent la plupart des populations, et l'ensemble des populations, j'allais dire. Ma posture dans le secteur du pétrole et du gaz ne m'autorise pas à faire de la démagogie ou du nihilisme. C'est la raison pour laquelle, fort de cette posture, je peux dire que les actes posés par le Sénégal pour encadrer l'économie pétrolière nous rassurent. C'est rassurant. C'est rassurant et ces actes, l'ensemble de ces actes, cadre juridique, réglementaire, structure créée, l'ensemble de ces actes nous éloignent de la malédiction du pétrole. De ce point de vue, Monsieur le Président, moi je suis rassuré. Madame le ministre, je voudrais vous rassurer, pour ce qui reste, le peu qui reste de ma carrière de syndicaliste sera consacré à l'accompagnement des luttes légitimes des travailleurs, mais également à l'accompagnement des politiques publiques qui vont dans le sens de la demande sociale, élaborée surtout dans notre secteur. Mon dernier combat déterminant dans le secteur du pétrole fut le maintien de la SAR. Lorsque les multinationales du pétrole
ont l'appréhension que le Sénégal sera un futur pays pétrolier, ils ont mis en branle toute une stratégie pour fermer notre raffinerie et nous imposer la posture du Nigeria, pays producteur sans raffinerie. De ce fait, ce pays exporte tout son brut à l'étranger pour le réimporter encore dans son pays. Voilà la posture que les multinationales ont voulu nous imposer en ayant un projet de faire de la SAR un dépôt pétrolier, fermer la raffinerie. C'est le lieu de saluer le professionnalisme de nos raffineurs, parce qu'ils ont commencé par nous retirer l'assistance technique. Ils nous disent que les raffineries doivent avoir une assistance technique cautionnée par un multinational reconnu dans le secteur. Je ne voudrais pas citer la multinationale qui avait cette assistance, mais il l'a retirée, tout ça pour nous affaiblir, croyant qu'en retirant cette assistance technique, la raffinerie n'allait plus tourner. Mais le staff de Madame la directrice et les raffineurs de la SAR ont relevé de fort belle manière ce défi pour prouver que le Sénégal n'envie à aucun pays le métier de raffinage. Ceci accompagné, bien sûr, par l'ensemble des secteurs du pétrole. Donc, Madame le ministre, soyez rassurée de mon accompagnement pour ce qui reste de ma carrière de syndicaliste. Je voudrais, sur la question de la dette, parce que la dette traverse tous les secteurs, la dette n'est pas que la SAR. La dette du secteur commence à s'alourdir pour certaines entreprises. Il y a des centaines de milliards pour la dette. Et cette dette traverse les pertes commerciales, la péréquation transport, la dette qui concerne la SAR également, parce que la SAR est dans ce lot, mais il y a des démembrements de l'État comme la Sénélec qui doivent beaucoup d'argent à la SAR. Au total, la dette est extrêmement lourde, Madame la ministre, et je voudrais savoir où en êtes-vous avec les règlements de la dette. Si les FSE, comme recommandé dans notre avis, projet d'avis, si les FSE étaient structurés de sorte que les acteurs soient dans le conseil d'administration pour orienter les missions du FSE vers justement son autonomie financière, la dette ne serait pas aussi lourde et l'État n'aurait pas à entraîner des dettes. Donc le FSE, la révision du FSE est véritablement d'actualité. Je vous remercie, Monsieur le Président. Merci beaucoup, honorable Cheikh Diop. Madame la ministre, en vous remerciant pour votre écoute patiente et attentive, je vous donne la parole pour apporter, si vous le souhaitez, les réponses aux interrogations des honorables conseillers. Merci. Merci, Monsieur le Président. Je ne sais pas si j'aurai l'autorisation de rester assise ou bien est-ce que je dois mettre debout. Parce qu'il y a eu beaucoup de... Je serai plus à l'aise si je restais assise. Si ça vous pouvez rester assise. D'accord, merci. Merci beaucoup. asalaamaaleykum mbokk yi di tàmbaliwaat nuyoo ak gërëm ak sant am na laaj yu bari yoo xam ne laaj nañu ko am na tontu yu nekkoon ci rapport bi waaye comme da ngeen ko laaj il faut ñu delluwaat ci rek di tàmbalee Youssoupha Ba bu doon wax ne effectivement pétrochimie bi suñ ko jëlee war na gën a booster création d'emploi wax na dëgg ndaxte suggestion yooyu mu wax loolu la si président jublu mais daf di loo xam ne du état moo ko war a def te foofu la ñuy tàllalee loxo mooy li mu wax sànq investisseurs privés yi mais d'accord nañu nag na koppar yu bari la laaj métier pétrole ak mine dafa laaj investissement yu bari te yaakaar naa li ñuy gis suñu gisee président de la République gunge bi nga xam ne gunge na ko investisseurs yi nga xam ne tey ñu ngi liggéey ci plateforme bi nekk fii ci port mu xeex ci xeex bu tar
ndaxte ku nekk da nga bëggoon dem béy sa waar mu ne leen lënkaloo leen ngeen boole seen doole ngeen gën a am doole pour mën a xeex ñëw jël li nga xam ne dañ ko teg ci table bi. ñuy gërëm nag investisseurs yi nga xam ne nangul nañ ko booloo ba tey lu bari ñu ngi koy def fii ñoom ñoo koy def ma si profito du tontuwaale Diop bi nga xam ne Côte d'Ivoire la nekkoon ne pour ñu woo sunu mbokk yi nekk à l'extérieur xëy na si kàllama nasaraan laa ko wax sànq bi may wax naan xale yu bari dañ leen gërëm ñi nga xam ne si bari ñu bari si ñoom ñu ngi sama gannaaw te am na ku ko waxi tamit di gërëm Manar mais am na ñeneen ñu fi nekk ñoo xam ne dañu nekkoon si ay multinationales di gagné ay millions yu dul jeex am ay faveur yu bari mais ñu teg ko foofu ñëw ndax bëgg seen réew ñun tam dañuy dolli tàllal loxo parce que li des bari na mais yenn saay nag xale dañuy ñëw itamit fàtte ne réew boo xam ne dañ koy tabax la ñu nekk tabax bi na dafay laaj yow nga may sa réew ndaxte souvent sa réew am na lu mu def si yow balaa ngay dem donc dañ bu ñu def rek lu dul gën leen tàllal loxo ne leen képp koo xam ne am nga si xam-xam ou bien même su fekk la ñëwuloo ñu liggéeyal sax soo ñu mënee di yónnee ay xalaat ñuy jël nous sommes preneurs. Mor Ndiaye, vous avez parlé de l'explosion au niveau de Diogo qui pour le gaz butane. Non, c'est pas Diogo, je me trompe. Oui. Ce gaz m'a explosé. Ben bouteille de gaz. Kébémer. Djokul, man may jaaw Djokul ak Djokul nga baal ba si Djokul waaw. Yëgoon nañ ko mais effectivement dafa fekk ne période boobu maa ngi nekk si xeexu transition énergétique bi ma ne woon su ma dellusee si weeru décembre bi soobee yàlla dinañ dem seeti leen ndaxte foofu ab bakken rotee war nañ fa mën a dem taxaw masse wu nit ñi mais nag affaire gaz bi daf di loo xam ne ñun dañ si am pàcc ministère du commerce am si pàcc ndaxte commerce moom mooy yore lépp luy réglementation commercialisation def nañ ko ba léegi sax structure des prix yi du man kese maay signé léegi man damay signé ñoom tam ñu signé ministère du commerce donc ñoom itamit dinañ si waxtaan ak ñoom ñu dem xool yi problème bi foofu nag mooy di tey gaz bi am na proposition boo def mais sunu dëkkuwaay yi prévoir wuñ ko woon mais Petrosen mi ngi siy liggéey pour ay dëkkuwaay yu bees yi déjà ñu commencé di ko implanter donc Petrosen TS mi ngi seet yenn kër yi nga xam ne tey foog nañu war nañ ko def hors norme pour que gaz boobu su ñëwee ñu mën ko dugal directement si biir kër am na kër yu ko am kër yi nga xam ne am nañu seen bouteille gaz yu bari soo demee si hôpitaux yu bari tey si ski yi dañu am ay bouteille mooy bouteille presque fana 16 kilos xam nga 18 kilos mooy bouteille yu mag yi ñoom ña nga foofu donc loolu itam ñu ngi siy liggéey parewuñ si mais dinañ xool naka la ñuy def rek ba mën si àll ma profité tontuwaale problème mu Petrosen dafa am ko laajte ne lu tax Petrosen fanaa yow la sax itamit génn si li nga xam ne moom moo doon mission première am génnul si mission première am Petrosen bañ koy tabax moo tax ñu séparé ko ak Petrosen bi nga xam ne mooy def exploration may ñi nga xam ne ñooy saytu pour xool fan la gaz yi mbaat pétrole bi nekk ñu séparé ko ñooñu Petrosen mooy Petrosen amoo Petrosen nag aval ñu ne ñoom dañuy dugg si lépp loo xam ne mooy liggéeyu station yi li ñuy def ndaxte dañu seetlu itamit ne tey station yi Sénégal dañu am ñaari prix bi nga xam ne moo gën a suufee ak prix bi nga xam ne moo gën a kawe ñoom nag ñoom dañu jël tafu si prix bi nga xam ne moo gën a kawe soo demee États-Unis tey soo taxee sa station di nga gis ne station bi am na ñaar dërëm mbaa ñetti dërëm de différence yow nga tànn mais ñun tey ñoom ñëpp presque dañu rangaloo tegu si kaw donc su fekkente ne 200 la à 180 ñoom tey 200 la ñuy jaayee ñu ne xëy na tey su ñu amee ñun suñu compagnie bi dina fexe ba di ko jaayee 180 francs
te su koy jaayee 180 francs sénégalais yi foofu lañ gën a dem ñoom tam dinañ wàññi te boobaa sénégalais bi moo si profito loolu moo andi Petrosen dugg si mbir boobu dugg si nag itamit tout ce qui est service bi nga xam ne war na ko def yeneen yëpp lu ñu siy jaay mu ngi si itamit ndaxte moom tam bu boobaa produit yëpp dañ leen di wàññi ndaxte ce sera la préférence nationale loolu moo dugal Petrosen aval si liggéey boobu. alors Omar Ba mi ngi mi doon laajte sànq affaire u 30% mix énergie bi mix énergie bi effectivement ñu ngi si 30% fu mu nekk nii ma profité si tontuwaal yi tamit soxna si secrétaire élu bi nga xam ne jóge Espagne Sénégal fait partie des premiers pays bi nga xam ne tey on a 30% d'énergie renouvelable. Vous parlez des jeunes qui sont formés en Espagne mais ici nous avons un très bon centre. Si on vous dit que depuis 1958 un four solaire a été monté au Sénégal par des chercheurs sénégalais notamment le professeur Fall qui est décédé te foofu la ñuy tàllal loxo encore privé yi parce que su fekkoonte ne privé yi di gëstu li nga xam ne moom la gëstukat yi di université di def lënkaloo bi dina yomb te bu boobaa ñoom lépp li nga xam ne gis nañ ko ñu jël ko taataan ko jël ko def si ay diplôme pas diplôme def si ay brevet bu jógee Sénégal mun naa ko une autre valorisation énergie kii solaire bi tamit yàgg nañ di ko fi def ak éolienne soo demee côté Taïba fa naa ko fa doon romb vers les années 70 di nga daan gis foofu amoon na ay éolienne boo xam ne moom lañ doon tànkee ndox mi donc loolu yàgg na Sénégal moo ne nag xarañte yi nga xam ne moom la suñu université am donc nous avons de grands ingénieurs qui sont là et de grands techniciens mais UIT ndaxte UIT liggéey na lu bari tamit la preuve sax d'ailleurs bu ñu demee bay def affaire énergie solaire bi ndaxte population bi à un moment donné dañ fi doon andi ay plaques yoo xam ne plaques yi su ñëwee c'était pas adapté par rapport à notre climat su doxee tuuti rek pat moo taxoon ñu bari rejeté tout ce qui était énergie renouvelable muy éolienne bi muy solaire mais ba ñu xamee lënkaloon nañu ak chercheurs sénégalais yi ba ñu xam lan moo tax plaques yooyu di gaaw a pan muy poussière bi ndaxte ñoom amuñu problème poussière seen dëkk yu bari problème mu neige la ñu am donc problème poussière boobu ba ñu ko tegee sur la table ba ñu ànd ak ñoom foog naa ne léegi pénétration plaques solaires yooyu da Sénégal gën na bari te nit ñi ñu koy gën a nangu soo demee kër yu bari tey am nañu seen énergie solaire donc loolu ñu ngi siy liggéey mais tamit benn xalaat rek doyul ñoom xaj na ñoo ñu ëpp possibilité si seen gëstu dinañ mën a ànd ak ñoom itamit par rapport ak lu ñu am mais itam am nañ boo xam ne fii centre boo xam ne moo ñuy gunge ba si nga xam ne mooy efficacité énergétique bi tey am na benn laboratoire boo xam ne ñu ngi koy monter fii Sénégal parce que laboratoire boobu dafa nar a gunge nit ñi ndaxte dañu gis ne suñu bâtiment yu bari dañu màgget te bâtiment yooyu dañuy utiliser courant bu bari courant boobu nag pour mu wàññeeku li nga xam ne moom la ñu utiliser il faut ñu def ko aux normes di jàngal itamit nit ñi ñuy fay lampe yi ndaxte souvent dañu tàmm suñu génnee bàyyi lampe bi ndaxte courant bi nga xam ne moom nga gën a mën a am mooy bi nga xam ne toggoo ko bañ ko togg nag mooy am yenn réflexe yoo xam ne tey souvent duñ ko xalaat mooy nga génn si néeg sa lampe fay mbaa nga génn nga fay sa climatiseur loolu tamit am nañu agence bi nga xam ne mooy AEME agence pour l'économie et l'efficacité énergétique nga xam ne président moo ko def kii c'est du Sénégal nag mooy def affaire électrification rurale bi ñi nar a utiliser solaire ASER ak ANER ñoo koy def te foog naa ne tey programme bi nga xam ne moom lañu am ci programme lampadaire dañu tàmbalee par 50 000 lampadaires aujourd'hui on a un programme déjà bu démarrer ak benn société boo xam ne dinañ am ñetti société ça ce niveau là 115 000 lampadaires mais dinañ dem ba presque 200 et quelques lampadaires yoo xam ne dañ ko nar a wasaare ci biir dëkk bi gox bu nekk président daf ñu jox instruction ndaxte 50 000 yi bi mu ñëwee am nañ ko séddale woon xëj na ñëpp jotuñu ci mais fu mu nekk ni daf ñu ñaan localité bu nekk au moins ñu jox la 200 lampadaires dans un premier temps après ñu xool naka la ñuy mottalee nag lépp donc mix énergétique boobu daal moo ñu tax tey ba ñu demee di xeex transition énergétique bi ndaxte balaa ngeen naan transition nga jóge fenn dem feneen bu amul courant naka nga koy waxee transition énergétique donc xeex boobu la ñu doon xeex ñaan leen bu question ñaan sax dem jëli li nga xam ne ñoo ko moom mooy
tey mën a jëfandikoo suñu gaz bi nga xam ne yàlla moo ñu ko may ndaxte balaa ngeen naan da ngay toppatoo jaww bi nga toppatoo doomu aadama yi ñoom dañu toppatoo seen doomu aadama yi ndaxte tey ba ñu gisee ne problème mi Russie bi ak Ukraine am na la ñu def dañu dellu si waat si di jëriñoo nar a jëriñoo seen gaz hiver bii di ñëw ndaxte xam nañ ne dina sedd te loolu la ñu soxla ah ñun nag comme suñu ay doom yi tamit ak suñu ay yaay ak suñu ay mbokk dañu nekk ay gox-goxaan yoo xam ne lampe sax amul lan nga fay gis sondeel ah ñu ne leen nag ñun tam dañu bëgg a industrialiser wu ndaxte foofu la ñuy naxee nag soxna si tey dañu taxaw naan ñu waaw il faudrait que ngeen dem énergie renouvelable mais énergie renouvelable industrialiser wul dëkk ndaxte du ak énergie renouvelable la ñu nar a def suñu pétrochimie bi c'est pas avec l'énergie renouvelable la ñu nar a jàppale suñu pêcheurs yi ñuy def seen transformation c'est pas avec l'énergie renouvelable am na mais ay unités yu ndaw lay nekk su fekkente ne dañu bëgg vraiment ay industrie boobu il faut ñu togg gasoil donc foofu tamit nañu bàyyi xel si loolu ndaxte souvent dañuy yóbbu si yoon boobu naan ñu dem leen énergie renouvelable mais industrialisation bi nga xam ne moo nar a soppi suñu kanamu dëkk yi loolu industrialisation boobu fuel bi rek moo ko mën a def gasoil bi te Senelec pare na et commencé na convertir ay centrales convertir nañu centrales yooyu nga xam ne gasoil bi su ñëwee daf koy togg andi ñu courant mooy suñu stratégie gaz to power bi stratégie gaz to power boobu suñu ko jëlee nag courant bi normalement war na gën a yomb gën a bari te gën a baax donc mais du tere nag li président bëgg mooy autant gaz bi di ñëw autant nag itamit ñu jël li nga xam ne mooy énergie renouvelable bi ñuy des toujours à 30% muy suñu contribution par rapport au changement climatique donc suñu CDN ñu jël ko contribuer si d'autant plus que dafa nar a wàññi déforestation bi mais sànq wax naa leen itamit programme national de biogaz bi mu nar a nekk un truc circulaire boo xam ne sànq sama mbokk kii alpulaar bi ne moom élevage lay wax élevage boobu suñu jëlee buusu vache bi mooy li nga xam ne moom la nag yi ak xar yi ak yépp di génne ñu jël ko dañ koy togg suñ ko toggee dañ si am gaz pour jigéen ñi donc non seulement dina wàññi déforestation bi mais dina leen jàppale seen wér-gu-yaram ndaxte dootuñu lakk matt ndaxte matt bi moom la mooy andi problème santé yenn saa dina ko wàññi mais en même temps dañuy produire engrais boobu nag suñ ko jëlee ñoom suñ ko jaayee sur 1 hectare mën nañ si am 3 millions bokkul nag ak engrais bi nga xam ne moom la ñu nar a def à partir de la pétrochimie engrais boobu nga xam ne urée moo ko nar a def urée boobu suñ ko defee moom la ñu nar a jox béykat yi tamit pour am une agriculture beaucoup plus intensive parce que il faut ñu allier les deux sunu agriculture bi nga xam ne moom la ñu tàmm autour de la famille mais am itamit une agriculture intensive boobu nag pétrochimie boobu président nag am na ko laaj boobu mooy seet ndax daf koy bàyyi ci ministère bi am daf koy yóbbu beneen ministère man boobu mënuma ci àddu c'est comme am na ko laajte muy sama xarit kii Guèye Abdou Salam nga xam ne ñun ñoo nekk na woon primature ma koy nuyu au passage mais comme ni mu ko waxee rek ñi ma fi xam dañu bari ñoom ñëpp maa ngi leen di yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu Abdou Salam danga ne pétrole hydrocarbure donc c'est une pierre qui est un produit qui est liquide mais qui provient de la roche lu tax demul ministère des mines ah ça c'est une volonté de son excellence le président de la République am na réew yoo xam ne kenn waxul mine kenn waxul pétrole dañu ne rek ressource naturelle mu dem ba ci sax foresterie soo demee Canada ñoom noonu la ñu defaree seen ministère boobu te de plus en plus léegi dañuy boole transition énergétique ci biir donc président de la République moom mooy tànn naka lay defee découpage gouvernement ak ban tour la koy jox moom loolu moom dañ ko koy bàyyile di ñaan rek su fekkente ne yaakaar na ne à un moment donné effectivement mine ak pétrole même am na beneen problème sax bu am mooy xorom bi parce que xorom bi itam mine la léegi fan lañ ko war a dugal parce que soo jëlee xorom baa ngi industrie bokkagul fenn sax mais léegi exploitation sel bi fan lañ ko war a dugal est-ce que dañ ko war a andi mine am dañ ko war a andi ministère du pétrole ah moom mooy décider ba xool rek fan lañ koy dugal. fanaa ne tontuwaat naa ne kii monsieur Mbaye Guèye lenn laa si tontoogul muy affaire le code de l'environnement oui par rapport à ce code
effectivement, il ne prend pas en compte pour le moment l'exploration en offshore. Mais nous sommes en train de travailler avec le ministère de l'Environnement pour vraiment finaliser cette transformation du code de l'environnement. Donc, fa daan tontu woon naa yeneen yi ba pare mooy bi ngay laajte lu tax Petrosen du distribuer dem ci affaire produits pétroliers yi. Alors, par rapport à la SAR, ma leen di gërëm rek comme dem ngeen ñu teertu leen teertu bu baax rek donc mënuma def lu dul gërëm DG bi si liggéey boobu ndax ñun loolu lañ leen sant yaakaar nañu dañ ñu fi teg pour du servir le peuple sénégalais fu ñu mënta toll muy foofu muy beneen kuréel si ministère bi ñun dañuy ñaan rek lépp loo leen fa am soxla ou bien laaj soo leen ñëwee si kattanu yàlla ñu mun ko àggalee jàmm te moom mooy sunu mbébét ku am looy laajte soo leen ñu bindee ñu tontu leen soo leen ñu laajte sunu site ñu jox leen site yi ndaxte contrat yépp ñu ngi foofu ku si bëgg a am ay leeral ñun daal tegtal yooyu la ñu jox ndaxte président loolu la ñu sant mooy lépp loo xam ne population bi soxla na ko muy information ou bien leneen service ñu nekk si à votre disposition donc yeneen structure yépp i tamit dinañ leen ubbi seen bunte yi waxtu boo leen soxlawee amul benn problème soo leen woyee DG yi même soo leen ma jotulee bien à travers mon directeur de cabinet ñoom itam mun ngeen fa dem xool seet nan lañ fay liggéeyi su ma sañoon sax Gajaga boobu mënoon ngeen fa dem ndaxte dinaa dellu si Gajaga waxtaan encore ak sama mbokku nooto bi nga xam ne man bi may stage foofu mbay foog naa ne recevoir woon nañu bu baax il faut pas que nañu dem ba si biir mu ñu gis rek ne gaz baa ngi xelli bu bari xëj na xaalis bi bari na foofu war nañu mën a door am leneen waaye nag foog naa ne yéen a ngi si am dara ndaxte lépp lu ñu si gagné dañ koy dugal si budget de l'État foog naa ne lépp luy génn si exploitation ressources yi dañ koy dugal budget de l'État donc amul benn Sénégalais bu mun a wax ne gisuma sam bopp si pétrole bi ak gaz bi mu profité aussi di gërëm sunu imam yi fi nekk notamment Niass ak imam Sall di leen di gërëm di leen ñaan ndaxte di leen de sant du moins di tàllal loxo pour ñu ñaanal ñu rek suñu waxee ne doomu aadama fanaa li jiitu si moom mooy diine nag fanaa ne ñëpp la war diine boobu nag fanaa ne gouvernement Sénégal alal bu muy jël si lépp la nga xam ne mu ngi koy jox dara muy taxe muy impôt muy li nga xam ne moom génnagul si pétrole bi mais li nga xam ne am na jot nañ ko si am parce que ba ñuy signé contrat yi am na lu ñu as tuut lu ñu si jotoon xaalis boobu dañ ko dugal si budget de l'État et 90% normalement des revenus dafa war a dem dans le budget de l'État su duggee si budget de l'État rek théoriquement maasale nañu ñëpp ñay jàng bokk nañ si santé bokk na si ñëpp bokk nañ si donc béykat bi gis na si boppam sàmm bi war na si gis boppam ndaxte suñu demee bay génnee ndox mooy hydraulique c'est parce que budget bi ñun contribuer nañ si alors may dellu si nag en même temps par rapport au secteur des mines parce que yàlla defoon dama nekk ministre des mines fa naa Gajaga bu mu amee xamatuma sax ndax mine laa nekkoon am ci ministère ndaxte dama si yàgg liggéey te ba ma demee loolu laa wax population yi ma ne leen nag nit ki sa diggante yàlla mooy tax ngay wax ndaxte man ba may def stage bañ fii ñëw da ngeen doon gërëm kii nga xam ne moom moo fi exploité ndaxte nit ku bàyyi réewam comme ni ma ko waxee sànq def di investissement yoo xam ne dafa diis jël alalam gëm ne Sénégal waroon na mën a am gaz am na lu Cheikh Diop wax sànq effectivement depuis 1957 ba 1952 xam nañ ne Sénégal am na ay traces bitume ndaxte ba ñuy ut ndox lañ ko xam ndaxte suñuy ut ba ñuy ut ndox dañuy xool suuf si yëpp naka la tëddee bañ ko defee gis nañ ne am na ko mais nag moom ba mu ñëwee en 1970 dafa ñëw xool ne fii kat am na gaz jël alalam parce que dafa bëggoon Sénégal yàggoon liggéey ak Petrosen ne nag man tamit dama bëgg a exploiter gaz bi ñu ànd seex moom muy exploiter effectivement di dem di jox Sococim investissement bi ne nu mu diisee ñoom il faut ñu fayee ko ba pare balaa ñuy mën a partager seen kii muy moom ak yeneen compagnie yi fi nekk yëpp mooy discussion yi ñuy am fan yëpp ak nit ñi ndaxte investissement bi quand même ku dem lebi banque xam ngeen ne banque du la may benn fan il faut ngeen fay ñu fay ko donc suñu fayee ba pare si yeneen bénéfice nag la ñuy toog xool naka la ñuy partager définir nañ ko si ay contrat bi ba pare donc mine bi dafa laaj alal bu bari
may profité di nuyu nag Adja Aya mi salminam mi yettima ala kadi majiyat mi salminam itamit Sokabe Kédougou ndaxte muy femme actrice de développement boo xam ne bi ñu nekkee dans le secteur des mines dem nañ leen seeti may raconter anecdote boo xam ne ba ñu àndee ak ñoom effectivement ñoom dañu yaakaaroon ne camion buy génn ci benn mine rek yépp camion bi or ngay def ba fees ñàkk xam rek mais ba ñu toogee ba ñu dem gisal seen bopp ñoom seen bopp ñoo jóg baalu ak nit ñi ndaxte lañ sa foogoon demeewuloon noonu ndaxte gis nañu ne sur 1 kilo de roche 1 gramme d'or nga ci am et encore mu ngoog moo 1 gramme nga 1 kilo bi nga fexe ba mu génn ci suuf si donc ça veut dire que utiliser nga carburant utiliser nga électricité fay nga ay nit utiliser nga ay machine xëy na machine bi sax daanu na nga jël loolu itamit albati ko am ci benn gramme nga dem jaay ko dëgg la ñoom am nañu mais nag war nañu gën a góorgóorlu pour ñun ñu seet itam naka la ci Sénégal gën a war a am wàllam mais loolu ñun ñoo ko war a xeex mais balaa mu doon gën a neex mooy ay sénégalais jël seen alal dugal ko foofu mu dugal ko ci mine bi dugal ko ci pétrole bi te fanaa actuellement ñu ngi liggéey ak ambassadeurs yu bari pour xool au niveau des ñi nekk à l'extérieur naka la ñu mën a def ba ñu dellu ci fii andi seen alal ñu ànd rek liggéey mais nag daf di secteur boo xam ne gañ perte la de mun nga def fukki forage te doo gis dara nga fay ci ay milliards yu bari donc su fekkee amuloo dëgër laay amuloo leneen looy def feneen malheureusement nag da ngay couler gis nañ ko fi defoon mu am courage muy dem ci yàlla ji li may dugal ci alal bu bari fu mu yaakaaroon ne am na fekku ko fa donc li mu dugal foofu yëpp en milliards na sa xay na loolu nag foog naa ne bariwul ñoo xam ne pare nañ pour def ko moo tax nag peut-être boole ak yeneen ak ay kii compagnie pétrolière yi nekk ci biti dina baax ñoom ñu lënkaloo ak ñoom surtout nag au niveau africain tey am nañu ay dëkk yoo xam ne comme Nigéria comme Ghana am nañu expérience d'accord nañu pour ñëw investir ak ñun Sénégal parce que am nañu ay forage yoo xam ne ñu ngi produire donc mun nañu ci génn ñoom mais suñu àndee ak ñoom ba nga xam ne xam nañu dëgër bu boobaa ñun dinañ mën a rocceeku dem ber suñu daara. alors maa ngi dafa doon laajte tamit ne est-ce que moom kii pour affaire hôpital niveau 1 dans le kii cadre RSE mooy responsabilité de kii sociétale itamit mën nañu seet mais carte sanitaire bi ministère de la santé moo koy définir ministère de la santé mooy ne zone bi kat laaj nañu def fi hôpital niveau 1 laaj nañu def ci hôpital niveau 2 ou bien poste de santé ou bien district donc ñun mënuñu tëb rek ne fii lii lañ fay def il faut ñu lëkkaloo ak ministère de la santé su fekkee ministère de la santé yaakaar na ne foofu mën na am loolu ñun mën nañu xool ak compagnie yi rek ñu jàppale ñu et d'ailleurs loolu la ñu def Saint-Louis may ndokkeel sunu waa Ndari ndaxte quand même ab compagnie liggéey nañ fa def nañ fa lu baree bari te am na école boo xam ne sax dañ ko fa nar a tabax itamit école bu nar a former les jeunes pour dans le métier du pétrole bokkul ak INPG bi nga xam ne moom ingénieur yi lay jël continuer mais terewul tamit INPG day accompagner ñeneen ñi nga xam ne si suuf la ñu nekk ku jàng école nasaraan ak ku jàngoo école nasaraan l'essentiel nga am métier pour mun dem liggéey foofu loolu itam bëggoon naa ñu wax si du ñi nga xam ne ñoo jàng école nasaraan rek la ñuy former au niveau de la formation professionnelle formation professionnelle dafay jox métier xale yi tey dans le domaine de la soudure parce que soudure en mer bokkul ak soudure bi nga xam ne moom la ñuy def si biti dañ leen mun am na ñu bari formé nañu tey formé nañ plus de 300 jeunes yoo xam ne dans des métiers liés au pétrole muy soudure muy itamit dem def fi plongée sous-marine parce que fii da am na sax waa Woodside liggéey nañu ak waa ñi nekk Ngor jàppale jeunes yooyu nga xam ne effectivement ay nappkat lañu pour jël leen pour suñuy def yenn travaux yi au niveau de seen compagnie bi donc loolu itam dinañ ko def Ndar itamit peut-être suñu côté rek ñun tam duñu kii côté Petite Côte bi tamit ndaxte Sangomar côté boobu la nekkee. madame Mboro maa ngi lay gërëm di sant itamit yow tamit fan naa ne moom du tey démb la woon jaruñu siy xuus
nga ne défi majeur yi c'est comment seront valorisés les produits pétroliers comme ni ñu ko waxee rek tous les produits pétroliers pétrochimie raffinerie bi ak yooyu yëpp dinañ ko def ak Petrosen aval bi fi nekk mais tamit exploration bi tamit mais yeneen métiers parce qu'il y a beaucoup de métiers connexes autour du pétrole bu ñu yaakaar ne nit ñi si biir pétrole bi rek la ñu nar a liggéey ndaxte lépp luy lekk lépp luy transport par exemple parce que créé nañ fi benn champion national pour hélicoptère yi nga xam ne mooy jëlee nit ñi si suuf si di leen yóbbu géej am na yeneen itam champion comme ni ma ko waxee sànq yenn investisseurs yi nga xam ne ñu ngi si mais même centrale yi nga xam ne moom lañ nar a def ak am na lu bari daal bëgguma lister ñu ngi si liggéey nit ñaa ngi liggéey si affaire boobu donc contenu local am na liste li nga xam ne yëpp moo nekk autour du pétrole et puis su ñuy def appel d'offres dañuy pousse parce que on a la préférence nationale qu'on met en place pour certains secteurs au niveau du pétrole parce que am na yenn secteurs yoo xam ne malheureusement nag les Sénégalais ne sont pas encore prêts mais ñu ngi lëkkaloo ak ñeneen ñi nga xam ni am nañ ko pour jàppale leen. Tata Léna, merci beaucoup. Alors vous avez demandé quelles sont les administrations qui ont participé à l'élaboration. Pratiquement toutes les administrations. Aujourd'hui, nous travaillons beaucoup avec, par exemple, le ministère des Finances. Ce ministère des Finances. Donc, quand on parle de finances, il y a la douane, il y a le Trésor, il y a le... Donc, toutes ces personnes, nous travaillons avec eux. Donc, il y a les juristes également. Donc, les financiers, dont la DGID et la DGD, donc les impôts et la douane. Ils sont dans le groupe. Il y a le contenu local, il y a l'environnement, il y a également le ministère de l'Emploi. Parce que par rapport maintenant aux problèmes que nous avons avec les marins, nous travaillons beaucoup avec l'ASNAR et donc le ministère de la Pêche et le ministère de l'Économie maritime. Alors, Aminata Fall, comment le fonds intergénérationnel sera géré? Fonds boobu dañ ko naan dugal fonds 6 mais président si boppam dafa ne du ñu jël risque di jël fonds boobu di ko dugal si ay investissement à risque duñ ko def si genre investissement yooyu donc fu mu nekk nii dañ ko nar a sécuriser et puis jéem a xool ak secteur du pétrole ak yeneen secteurs yi naka lañuy investissement yooyu naka lañ koy defaree pour les générations futures. Alors Aminata Fall maa ngi lay gërëm i tamit effectivement du tey démb la woon nga ne planning bu nekk c'est tout dépend si projet bi soo jëlee projet Sangomar buy pétrole bi deuxième semestre 2023 la ñu wax soo jëlee GTA gaz bi fin 2023 la ñu wax entre fin 2023 ak début 2024 boobu tamit ñun ay période la ñu mën a joxe ndaxte tey suñu jëlee FPSO bi nga xam ne dafa naroon yegg si fii depuis décembre dafa waroon yegg si dafa am ngelaw bu mag bu amoon Chine ngelaw bi jël bateau bi jëlee ko fi ñu ko doon tabaxee sànni ko ba à plus de 200 kilomètres FPSO boobu il a fallu que bi ngelaw bi arrêté ñu dem xëccaat ko andi ko bañ ko andee tamit dañu toog di ko saytu pour xool ndax dara yàquwul si biir yàlla def na ba xëy na lu bari yàquwul mais terewul am na loo xam ne war nañ ko xool si biir léegi nag dootu ñëw décembre par exemple mars la ñu wax dara su xewulee si diggante bi dina ñëw mars mais su fekkente ne ñëwul par exemple mars dinañu retardé ce n'est pas parce que parewuñu mais matériaux yooyu daf di loo xam ne du fii lañ koy defaree Chine lañ koy defaree ak Singapour donc Covid bi xaw nañu tardé mais ñun macha allah taxawaay président tax na ba ñu woowee président Chine bi daf ñu jàppale ba sunu yenn kii tabax yi li ñu doon liggéey ñu may ñun ñu jiitu donc kii bi retard bi taxu koo demee noonu loolu nag itam ñu ko siy gërëm di gërëm itam ñi nga xam ne nangul nañu loolu may ñu ba ñu jàll si kanamu ñeneen ñi. waaw honorable Coumba jërëjëf yow ku la xam-xam sa xarañte si affaire mbéy dafa naa ne ba ma lay xam mooy bi ñuy def dekkal ngor wane ne c'est pas parce que nit jàngul amul si xam-xam ndaxte fa naa la mu jàngal jour boobu son excellence le président de la république ak ñi nekkoon ak moom bari woon na ay ingénieurs yu nekkoon si salle bi moom lu mu si andi comme contribution ñun ñu yoon andi wuñ ko si woon ko contribution donc foofu la ñu tàmbalee donc agriculture fa naa ne président si xolam la ko def te gis ngeen tey il parle de souveraineté alimentaire
yéen a gis ministre Aly Ngouille Ndiaye fu nekk lay dugg fu mu nekk nii pour dem di lijjanti affaire mbéy mi donc suñu lëkkaloo ak ñoom agriculture intensive bi ñu nar a def foog naa ne bu boobaa kenn du mer mais wax nga dëgg te muy si mbéy mi muy si lépp loo xam ne moom la ñu produire fii tant que valoriser wuñ ko suñu réew du am impact si économie bi et foog naa ne loolu moo am importance valorisation bi sunu maam yi dañ daan sekkal mais foog naa ne am nañu Sonacos à part sekkal boobu léegi gis ngeen produit bi bari yi nga xam ne moom la ñuy def si gerte bi produit boobu suñ ko defee muy nougat muy gerte suukar mbaar gerte bu ñu saaf loolu dafa andi une valeur ajoutée mais itamit courant bi il faut mu yomb ndaxte courant bi su yombulee sunu mbokk yi nga xam ne tigadege bi dañ koy def itamit du yomb si ñoom pour ñu mën ko écouler ndaxte ku dem États-Unis gis nga dañuy jaay beurre de pinot boobu mooy di beurre bi nga xam ne comme sunu gerte bi ñu saaf rek la mais ñoom dañ koy def si ay pot di ko jaay mën nañu def ba di jaay genre produit yooyu muy jógee Sénégal di dem feneen ndaxte nit ñi dañ koy soxla ndaxte ñun suñu main d'œuvre moo gën a yomb mais il faut que courant bi wàññeeku dem si lu ëpp loolu rek ndaxte même tey xollitu gerte bi am na courant énergie bi muy joxe boo xam ne moo gën a kii moom énergie bu bari la am xollitu gerte bi ñu koy utiliser jigéen ñi di ko utiliser ñu koy utiliser si yeneen kii sans compter que mën na nekk engrais yi tamit parce que suñ ko kiiyee day baax na si mbéy bi. Alaaji Ibrahima Sall pour renforcement de capacité des fonctionnaires waaw ñun prévoir nañ ko dans les kii nu mu tuddati suñu liggéey entre ministères yi dañ koy def souvent pour toog di waxtaan di xool di def ay renforcement de capacité keroog journalistes yi la ñu àndaloon mais par exemple waa ministère des finances ministère de l'environnement dañu ànd ak ñoom di liggéey ak ñoom di weccante xalaat ñoom ñu ñuy jox seen xalaat ñun tam ñu leen di jox seen xalaat si li nga xam ne moom la ñu am. Bamba Sall affaire adhésion ab OPEC Sénégal mottalewul li nga xam ne waa OPEC moom la ñuy laajte pour ñu mën a dugg si organisation boobu mais nag observateur la ñu. par contre dugg nañu si beneen kuréel bi ñu naan APO nga xam ne tey africains yi dañu jóg ne ñoom dañu bëgg a seen gaz suñu gaz ñu koy liggéeyal suñu bopp. APO nag moom tamit producteur de gaz Sénégal kii la fa membre la fa depuis ñaari weer yi ñu jóge am na beneen itamit tey dañ fa nekk observateur muy pour les pays exportateurs de gaz. bon Imam Bamba Sall fa naa tontu naa si affaire kii yi usage du gaz bi pour wàññi déforestation bi sànq. Abdou Aziz affaire méngale da nga doon méngale Sénégal Gabon ay Côte d'Ivoire Sénégal mooy de daal vision Sénégal pour li nga xam ne njuumte lañ ko mën a wax ou bien xëy na ñàkkoon xam yenn réew yi comme ay Gabon ak Côte d'Ivoire amoon. ñun de fu mu nekk nii dox nañu dugg nañ si ay dem nañ si ay réew yu bari pour xool la nga xam ne ñoom la ñu def li baax li nga xam ne am nañ ko ñu jéem ko copier si ñoom bëgg ko nag copier fii Sénégal. di ñaan rek xëy na suñ ko copier itamit am na yenn njuumte yi ou bien yenn manquement yoo xam ne amoon na fa xëy na yàlla jàppale ñu si ba duñ ko am mais vraiment dañu bâtir suñu stratégie si benn stratégie bu dëgër mais waxuñu ne lépp lu ñu naan a def Sénégal léegi rek si gaz bi ak pétrole bi lañ ko def am na ko wax exploitation sur 25-30 ans mais réserve yi nga xam ne moom la ñu gisagum mais am na yeneen réserve yu fi nekk réserve yi fi nekk xëy na mën nañu comme ni ñu amee mbégteel bi président ñëwee ba réserve yi nga xam ne yu mag yi am si Sénégal si moom lañ ko gisee ndaxte comme ni ma ko waxee sànq ba ñuy bëtt teenu ndox yi dañu daan gis ne am na ñu commencé ak gaz bi bu mu ñëwee nag la ñu gis ne réserve yi nga xam ne mën naan ko réserve yu am doole ñu gis ko ak moom dañu ñaan yàlla rek balaa mu fi jógewaat ñu amaat yeneen réserve parce que am na ñu ñëw déjà pour yenn bloc yooyu suñ ko xoolee su fekkente ne réservoir yi am nañu leneen lu ëpp li nga xam ne donc dinañ ëpp plus de 30 ans d'exploitation mais exploitation ba itamit même su jeexee loolu la ñu war a préparer war ñu wekk lépp si li nga xam ne mooy pétrole bi ak gaz ne daal am nañu pétrole ak gaz nañ dem tëddi nelaw di yaataa yumbe déedéet am nañu pétrole ak gaz war na yokk koom bi waaye itamit war nañu xeex war nañu am leneen loo xam ne muy agriculture bi nga xam ne si lañu war
élevage napp bi naa si dellu soir bu si kanam nga xam ne loolu mooy nekk sunu alal loolu mooy nekk li nga xam ne mooy sunu buuña bi nga xam ne li pétrole bi andi yokk si li nga xam ne moom la ku nekk sa secteur di ko développé. mu tombé sax benn yoon sax si gàmmu Fall itam bi doon wax affaire nappkat yi formation des jeunes nappkat sax des jeunes pêcheurs. alors ST contenu local initié na programme boo xam ne donc pour nappkat yi daal ñu leen gunge commencé nañ ko léegi dinañ ko tàmbali bientôt à Saint-Louis comme ni mu ko waxee sànq par un groupe de 50 jeunes objectif bi nag mooy former 1500 jeunes 1500 jeunes xëy na bariwul mais au moins daal dinañ jéem a former 1500 jeunes alors su ma delluwaatee si tontu ci Thierno Mbengue fa naa dem na mais mooy affaire napp bi dëgg la forage bi dina def bruit mais mala comme nit la ñi dëkk booru aéroport sooy soog a taxu aéroport bruit avion bi daf lay sonnal mais soo demee ba def benn weer ñaari weer da ngay nelaw sans problème napp bi tamit c'est la même chose jën bi day adapté wu tamit day adapté wu si bruit bi mais comme ni ma ko waxee sànq tant que forage yi daf di zone yoo xam ne dafa du moins yenn réew yi nga xam ne gis nañ leen daal muy Angola ak yeneen foo xam ne napp bi dafa gën a bari parce que jën bi dafa gën a bari foofu. am na ko wax ne pour ñu jëndal nappkat yi ay bateau mooy pêche artisanale bi loolu dinañ si waxtaan ak ministre de la pêche mais fu mu nekk ni pêche artisanale bi ak pêche réew mi yéen a ko wax effectivement peut-être surexploitation la mais Sénégal ngi góorgóorlu si lu ñu naan ay aires marines protégées aires marines protégées yooyu nag tax na ba ay repos biologique dina tax ba jën yi normalement suñu leen mayee tuuti temps ñuy xaw a màgg pour ñu mun leen exploiter mais loolu tamit dafay tax ñun ñëpp ñu joxante loxo xool naka lañ si mën a àndeere ba avancer si dox ci boobu. bon Ndeye Wele maa ngi lay gërëm di sant yi tamit c'est vrai yàgg nañu xamante ba ñu nekkee si jafe-jafe yu yàgg yi mais sant yàlla bi nga xam ne ñu ngi gisee ba nekk fii tey mooy affaire collectivité yi gaz kii bi lan lañ si am fanaa ne Saint-Louis moom fu mu nekk ni amatu lan leen wax de Saint-Louis moom fu mu nekk ni macha allah tax naa ba ngeen taaru nag te soo taxawee sax si bay gis rek rig yi nekk fële foog naa ne moom moo raw sax fanaal fu mu nekk nii léegi daal il faut ñu xool naka la ñuy li ngeen di am naan ngeen jox si ñeneen ñi tax du Saint-Louis kese rek nag ma war a profité si affaire kii GTA il faut que ñeneen ñi nag gën si am tuuti nag da ngeen di séddale Issa jàllale daal il faut mu am. tontu naa Alaaji Sëriñ Mamoun Niass fan naa ne dégg na li ma wax fu mu nekk ni daal lii ñëw dinañ ko dugal si budget état bi tey na am na ndaje sa ak président bi nga xam ne ñu ngi waxtaanee affaire yu daara yi ak yooyu yëpp donc lépp li nga xam ne budget bi mi ngi koy dugal si jàng bi mi ngi koy dugal si wér-gu-yaram bi mi ngi koy dugal si tali bi parce que foog naa ne tey ku gis BRT bi ku gis TER bi vraiment da ngay kontaan ci Sénégal donc li nga xam ne moom lay génn ci pétrole bi foofu li gën a dugg gën ko dëgëral gën ko tax mu gën a bari rek gën a tar. tontu woon naa tuuti sànq sama nijaay Moustapha Diop pour affaire investisseur yi nekk ci bitim réew ak xale yi nekk bitim réew. alors Garde Sall mu fekk laaju Cheikh Diop par rapport ak FSE ak li nga xam ne tey ministère des finances mi ngi ñu siy jàppale bu baax mooy rembourser dettes yi Sénégal président moo décidé bloquer les prix pour jàppale askanam la nga xam ne day jar déjà 1183 mu décidé jaay ko à un prix inférieur muy super bi. nga jël gasoil bi tamit la nga xam ne moom lay waroon jar déjà mu wàññi ko ne man lii duma ko yokk ndaxte su ma yokkee gasoil bi secteur yëpp la nar a laal bari na nag malheureusement si dëkk bi ñi nga xam ne ñu ngi yokk ay prix naan guerre Ukraine bi moo tax carburant bi yokk loolu yi tamit doomu aadama da nga war a ragal yàlla ndaxte 15 yokkuñu ko si gasoil bi donc ñëpp ñi nga xam ne dañuy utiliser
gasoil waruñu yokk naan guerre Ukraine moo andi loolu ñoom nañu ne ñoom ñoo jël seen coobare bopp waaye fa naa ne ministère du commerce dinañu si jàppale tamit pour ñu xool ndaxte waruñu yokk prix gasoil yokkuñu ko donc ñoom amuñu droit di yokk transport bi amuñu droit di yokk yeneen yi naan prix bi kat dafa changé ndax dafa am guerre état moo ko bloqué mais au-delà de ça tey soo jëlee prix bi nga jëlee ko Dakar ak nga jëndee ko Kédougou même chose la donc ça veut dire que état bi déjà rek sax encore mi ngi subventionné son peuple ndaxte su fekkoon ñu yokk ci prix transport bi prix ba nga koy jëndee Dakar warul nekk même chose que prix ba nga koy jëndee Kédougou mais état bi dafa jël réguler système boobu yëpp noonu. Cher, ce mois-ci on a payé 86 milliards dont 30 milliards à la SAR. Le déficit c'est pas Sénélec, c'est pas le déficit, il est ailleurs. Le déficit de la SAR, vous-même vous l'avez dit. Et je pense que vous connaissez les péripéties que la SAR a connues. Il y a non seulement ce déficit, mais il y a également le fait qu'aujourd'hui, le dollar, le prix du baril qui est acheté au dollar, avec la fluctuation du dollar, ça c'est l'État qui encaisse. C'est l'État qui encaisse également les pertes avec le problème de l'Ukraine. Malheureusement, on ne s'était pas préparé, donc, mais l'État a fait beaucoup d'efforts. Et là, je remercie mon collègue, celui qui est parti, Ablaye Daouda, mais également l'actuel ministre des Finances, qui nous ont beaucoup aidés pour éponger des dettes. Sans compter également, aujourd'hui, c'est au plus offrant. Quand les bateaux arrivent, quand tu vas commander, tu n'as plus le choix, mais l'État a décidé de prendre ça en charge. Et quand on paye en retard également, il y a les surestasies qui sont payées. Ces surestasies également, c'est l'État qui prend en charge. Et il faudrait également qu'on comprenne, qu'on n'oublie pas une chose. Je pense qu'aujourd'hui, la SAR est une entité de l'État du Sénégal. On est donc parvenu au terme de nos travaux à la clôture. Mesdames, Messieurs les membres du bureau, Mesdames, Messieurs, honorables conseillers, Madame le ministre du Pétrole et des Énergies, Madame la secrétaire générale, Madame la directrice des relations avec les institutions, Mesdames, Messieurs de l'administration du CESE. Au terme de nos discussions, je voudrais saluer l'excellente qualité de nos échanges autour de ce thème important pour notre pays, exploitation pétrogazière et compétitivité économique. Monsieur le Président de la Commission du développement industriel, de l'énergie et des technologies, Monsieur le rapporteur, honorable Wardini, Mesdames, Messieurs les membres de l'intercommission, et tous les honorables conseillers des autres commissions, je voudrais vous féliciter et vous remercier bien vivement pour votre excellent travail, votre professionnalisme, mais surtout votre assiduité aux sessions qui traduit votre engagement permanent au service de la nation. Votre présence massive aux auditions et ce total engagement